salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo teew tey ci suñu meeting bi ñuy def tey di ko baaxoo def tous les dimanches à 17h30 di jiital nuyoo ci la grande marraine de Super Life madame Lay Amissi di ko ziar bu baax a baax di ko ñaanal taxawaayam gën a yàgg si Super Life macha allah di aussi mon grand mentor docteur Fall ak leader yi nekk fii yëpp comme Kisaay et tout la coach des coachs ma nuyu ñëpp staff bi. voilà ñu def benn présentation benn opportunité d'affaires boo xamante ne tey benn entreprise malaisienne moo ñu koy indi muy Super Life. di ci benn produit bu mucc ay produit boo xamante ne ñu ngi ko defee ci ay cellules souches végétales ci pomme bu yaaññi bi ngeen di gis loolu yëpp tey benn industrie benn usine benn Mebel groupe fële benn bi nekk Suisse benn labo ñoom ñoo defar produit bi Super Life mën ko jël tey di ko tasaare si àdduna léegi nag tey kon tey dañuy wax ci ñaari pàcc mooy ci wérgu yaram ak ci wérgu poche moo tax tey ñu ne la thérapie par les cellules la thérapie et la richesse ci français la thérapie et la richesse par les cellules maanaam wérgu sax ak koom lépp li ko indi mooy cellule souche léegi nag tey lan mooy cellule souche da nga gis tey image bi lii ron yi moom mooy cellule souche moo door lépp moom si loolu la bébé bi jógee fœtus bi bébé bi ba jëmm ji yow muy nit ki cër bu si nekk ci cellule bii la jógee moo tax ñu naan ko cellule souche ci olof peut-être dañ ko naan kër crâne mooy ki nga xam ne moom moo door lépp léegi nag loolu yëpp mu ngi commencé fan ci li ñuy wax la fécondation mooy lan ci tubaab ginnaaw sëy dafa am toqantal man ñu ay wax jaan yu fa nekk yu tuddee spermatozoïde ci tubaab ñoom 250 millions plus de 250 millions sax lañu lay nekk maanaam juróom fukk millions léegi nag tey ñooy ñëw fekk nen bi nga xam ne mooy nekk ci bu jigéen ñu ko tuddee ovule léegi benn ci spermatozoïde yooyu noonu moom mooy ànd ak ovule bi jaxasoog moom muy wane na tey ndaw si ëmb na mu indi nen bi njëkk si nit moo nekk nii biir nen bi li nekk ci biir nag moom la ñuy wax les cellules souches les cellules mères ndeyu cellules yëpp ñu maanaam ñoom ñoo door lépp ñoo tax ñu naan leen les souches kon donc tey pour ki xamoon cellule souche loolu mooy cellule souche léegi nag tey diggante bi nga xam ne ndaw si ëmb na benn weer ba juróom-ñeenti weer dafa am ñetti phase yu fa am phase bu njëkk bi mooy cellules yi dañuy gën di bëri maanaam mooy phase de multiplication suñu demee ba bëri nag benn cellule bu si nekk benn cër ki mooy nekk bopp bi kii làmmañ bi kii der bi noonu la ñuy def ba cër yëpp mat su cër yëpp matee léegi nag tey cër bi day màgg ba am fu mu toll xale bi war a génn mais nag dafa am lu extraordinaire loo xamante ne mooy am ginnaaw xale bi di waaj a génn mooy lan mooy cellules souches yi nga xam ne ñoom lañ dencoon ci yuq bi cellules souches yi nga xam ne ñoom lañ denc cellules souches yi nga xam ne ñoo door lépp dañu di jël denc leen ci yuq bi léegi ñoom lan mooy seen mission mooy lan bépp xam cër bu sooxe ñoom ñoo koy régler maanaam tey loolu mooy seen mission ñoom dafa mel ni ay pièces de rechange kon nit ni oto ak portable ak yooyu yëpp di amee pièces de rechange nit am na ay pièces de rechange yi ñu ngi nekk ci biir yuq bi léegi nag ñoom loolu la mooy seen rôle bépp cër boo xamante ne moo sooxee ñoom ñoo koy ñëw defar da nga mel ni tey nga am sa oto bu bees jox la pneu de secours sa pneu original bi toj mais da ngay génne pneu de secours bi defaat ko si nga amaat lu bees kon nit ay pneu de secours am ci misaal mu ngi ci biir yuqam kon maanaam tey bépp cër bu sooxee ci biir yaramam yuq bi moo koy régler exemple bu gën a terre à terre nit ki nga xam ne dafa damm yax bi moo damm léegi yax boobu damm su demee hôpital lu ñu koy defal tabax rek lañ koy defal tabax boobu ci la médecine mën a yàlla luy suudee yax bi nag loolu la ñu war a laaj parce que tabax mënul suudee yax bi lii suudee yax bi mu ngi ci biir parce que tey ni ñu ko suudee noonu pour niñ ko tabaxee xam ne du bouger yuq bi day yónni ay cellules yoo xamante ne ñoom ñoo méngoog yax bi ñoom ñooy ñëw suudewaat yax bi ba mu mat moo tax nit ki toog benn diir damm-damm bi wér mu mën a daw continuer ay activité mel ni dara dalu ko woon su fekkoon beek la yor dootul yorati beek donc tey li ma wane kon nit li koy faj mu ngi ci biiram te yàlla mu ngi ko programme ci biir yuq bi beneen bi si topp mooy tey nit ki am góom ñun yàgg nañoo am góom bi ñu nekk xale def ci ay suuf dem suñu yoon mais tey góom boobu lan moo koy suude ba mu wér yuq bi dafa am ay cellules yu fay jóge ñoom ñooy suude yuq bi ba yuq bi mën a wér péng kon nekkul ne alcool beeg bétadine bi ñoom ñooy tey suude yuq bi ñooy suude der bi nga xam ne boo yàqu bi góom bi kon donc li mooy témoigner kon nit li koy wéral mu ngi ci biir yuqam mu ngi ci biiram kon nit dafa am lu ñu tuddee pouvoir d'auto-guérison maanaam nit yaramam mooy faj boppam lépp lu ñu si jël di si dolli muy garab loolu yëpp pour dimbali sa juste rek pouvoir auto-guérison bi léegi nag tey dinañ def laaj ne moo tax kon nit ki di diabète pourquoi di nekk ci biiram mënu ko faj parce que dafa fekk ne jamono bi muy diabète taux yuq bi dafa wàcc maanaam yuq bi dafa néew ba 50% wala moins que ça finalement du am cellule yu doy pour mën a suut defaraat gàddam bi ba gàddam bi normal kon nit ki day obligé di jël ay comprimés à vie wala muy jël ay piqûre à vie loolu lay mën a jël léegi nag tey da ngay gis ne tey ñu ne taxaw seetlu lan moo tax tey yuq bi di néew bi si njëkk mooy li naan la mauvaise alimentation maanaam tey lépp lu ñuy lekk
maanaam ci mbay mi ba niñ koy jëlee def ko boîte ba niñ koy lekkee lépp ay produits chimiques lañ koy def léegi produits chimiques yooyu nag yooyu mooy permettre yow yaa ngi koy lekk ba suur mais say cellules mënuñu ko lekk ba suur beneen facteur bi mooy la pollution atmosphérique et la pollution électromagnétique surtout pollution électromagnétique mooy nga xam ne mooy jóge si téléphone portable wifi yooyu yëpp dañuy gaañ suñu cellule tàkk muy jeex comme ay milliards cellules lañu am na doo ko yëgu mais di ñoo xamante ne rawatina góor ñi dañuy jël portable di ko def seen poche loolu moo leen indi li ñu tudd infécondité parce que day jege trop seen bourse yi di rey seen supermarché yi te duñu ko yëg kon donc mu nekk loo xamante ne lu doy waar la loo xamante ne nit ñi duñu si bàyyi xel léegi ay migraine ñëpp koy am parce que téléphone yi ñuy dëpp suñu nopp yi tout le temps léegi nag tey nit ki nga xam ne dafa wér maanaam yuqam fees na dell nekk 100% ki nga xam ne dafa wér di yuqam dafa néew ba 50% ci loolu la docteur Félix Joly nekk Suisse Mibel Group ci la defee taxaw seetlu ne lan lañ mën def tey ba lii nga xam ne 50% bi ñu mottali ko ba mu yéeg mu def ko si benn pomme bu rare bu ñu tuddee Malis domestica di pomme bu rare bokk ci famille bu rëy nag parce que pomme dafa bëri ay famille kii Malis domestica moom soo ko xaree du ñuul parce que ay cellules am dañuy multiplier dañuy renouveler en permanence léegi loolu tax tey moom du ñuul léegi nag du coup mu boole ci yeneen ferñeent comme extrait de cassis mooy ñuulee bi nga xam ne dafa baax trop ci li ñuy wax santé cognitive problème xel problème mu nerf problème cardio problème mu articulation ak lépp loo xamante ne problème système immunitaire mu boole ci li ñuy wax phytocell solar bi nga xam ne dafa baax trop ak extrait myrtille mu boole ci li ñuy wax gliadine bi nga xam ne moo nekk ci blé ak glycodine bi nekk ci cantaloupe yooyu yëpp la boole mu ñaari antioxydant yu baax yoo xamante ne tey moom la jël boole ko def ko ci produit bi ñu tuddee STC30 STC30 di produit bu mucc ay boo xamante ne moom dañ suñu mënee wax daal ci misaal dañ naan moom santé générale moo ko tax a jóg maanaam lépp loo xamante ne nit ki mu ngi koy sooxe ci yaram moom loolu ki nga xam ne am na tension ki nga xam ne am na insuffisance rénale ki nga xam ne am na AVC ki nga xam ne am na hépatite virale prostatite cirrhose du foie arthrose rhumatisme hernie douleur lombaire asthme sinusite ostéoporose drépanocytose ak li ñuy wax trouble oculaire ñooñu ñëpp tey mën nañ jël STC30 mën na leen saafaral seen jàngoro ba mu wér ba mu tane léegi nag tey su jugee ci STC30 dañuy ñëw si deuxième produit bi ñuy wax tey voilà nii la ñuy jëlee STC30 si suuf làmmañ nga koy def soo ko defee si suuf làmmañ da ngay bàyyi mu sey ba nga koy jël nag à jeun nga koy jël maanaam gannaaw lekk goo dara soo ko jëlee à jeun bàyyi ko suuf làmmañ mu sey ba jeex nga naan ndox bu bari soo ko defee noonu produit bi dina mën a jaar ci sidit yi nga xam ne ñoo nekk ci suufu làmmañ bi ñu koy wax les veines carotidiennes mën a dem ci deret bi suñu demee ci deret bi mën a dem dundal cellules souches yi nga xam ne ñoo fa des yooyu ñu leen dundalee ñoom dañuy multiplier wu maanaam dañuy gën di jur ba fees del léegi nag tey sa yuqu nekk ba 100% fees fii lañ teg ne nit ki nga xam ne dafa nekk 100% maanaam mooy il est en bonne santé maanaam wér na kon ça veut dire que ki nga xam ne yuqam dem na ba fees grâce à STC30 bi gàddaamam mën na dem ba wér day defaraat gàddaam ba mu wér kon kooku nit kooku su diabétique mën na wér ci diabète kon donc lii nekk espoir boo xamante ne ci médecine moderne boo xamante ne tey ñi nga xam ne ñëpp dañoo am li ñuy wax ay maladies chroniques produit bi mën a tey may leen espoir pour ñu gën a mën a am wér am gudd fan mooy STC30 bi muy produit bu wér boo xamante ne am na ay certification yu wóor boo xam soo ko jëlee di nga am wér tane rajeunir bay mën a dawanto suñu deuxième produit nag di SIC moom la mooy njëriñam moom dafa ñëw pour dimbali ñu maanaam pour dimbali suñu système immunitaire ba mu am doole système immunitaire mooy li nga xam ne mooy sa état major yaram maanaam microbe wala bactérie virus lu mën dugg sa yaram sa système immunitaire mooy alerté wu maanaam ñooy jug ñooy soldats yi ñooy dem xeex ak moom système immunitaire boobu nag dafa laaj am doole am capacité maanaam mu ngi mel ne nga am armée sa dëkk ñu yor ay fitt ba léegi wala yor ay fital donc mais jamono bi ñu toll nii ñu ngi seetlu ne armement dafa changé ñu ngi am ay bombe nucléaire ñu ngi am ay drone yoo xam ne ñooy dem xeex yi kon donc SIC bi dañ koy misaale comme drone moom dafa ñëw innover suñu système immunitaire pour nga xam ne mboolem virus bu dugg si yaram mu génne ko moo tax ñu ne képp ki xam li ñuy wax ay maladie hépatique ki nga xam ne dafa am ay maladie sexuellement transmissible IST ki nga xam ne dafa am angine amygdalite tuberculose tout chronique yooyu yëpp xam ne neexut a wéral tey soo jëlee SIC bi dina dem ba wéral ko nga am wér bu wér beneen produit bi stop mooy STC15 moom lu ko tax a jug wala STC plus moom dafa ñëw pour raxas suñu colon maanaam colon si misaal mu ngi mel ni mooy yow nga yor sa néeg ak salle de bain bi yaa ngi ciy dugg tout le temps sotti si ndox defoo ci dara nettoyé woo defoo dara cuuraayoo defoo dara léegi su boobaa yow foofu soo si sotti ndox di dem rek di nga dem ba diir yow néeg ba doo mën a tëdd na xet kon donc colon tey su amee problème sax si ngay gis ñenn ñi nga xam ne dañuy am ay mauvaise haleine problème bi majeur si seen colon la kon donc colon boobu dafa laaj ñu raxas ko ba mu set wicc léegi nag colon bi nan lañ koy raxasee Superlife indi nañu produit bu mucc ayib muy STC15 boo xam dafa ñëw pour raxas colon bi raxas sa deret maanaam améliorer sa système digestif ba pare désintoxiquer sa foie ndax li nga jël si garab dafa bëri foie bi day laaj ñu désintoxiquer ko ba pare sa glycémie mu réguler ko ba pare su fekkee da nga bëgg jeex mën na la jeexal kon donc tamit mu nekk produit mu mucc ayib
suñu quatrième produit di SNC voilà soin neuron care moom lu ko tax a jóg moom dafa ñëw tey pour régler bépp problème mu nerf comme problème cérébral wala Alzheimer mooy naax wala problème bët surtout ay na ci wala ñi nga xam ne seen muscle yi mënatul téye bu baax ñi nga xam ne dañoo am rétinopathie diabétique ñi nga xam ne dañoo am cataracte glaucome ñooñu ñëpp baax na ci ñoom et aussi ki nga xam ne dafa bëgg a améliorer mémoire am SNC bi baax na ci moom donc loolu mooy produit yi ñu am di wàllu di kon partie santé bi ma doon wax maanaam wàllum wér-gu-poos ndax nee naa dinaa wax yow si wér-gu-poos ak wér-gu-yaram léegi nag lii mooy partie wér-gu-yaram témoignage yi bëri na trop te suñu ko tegee duñ fi jóge parce que temps bi daf ñuy xoj léegi juste dañuy dem ci partie financier bi parce que loolu mooy mission Superlife gannaaw bi ñu amee produit bu mucc ay boo xamante ne day indi espoir ci nit ñi bu ñu am wér dafa créer benn plateforme boo xamante ne tey day permettre kenn ku si nekk jënd nga produit bi mën nga def activité maanaam mën nga toog sa kër di gañ a xaalis muy lu révolutionnaire siège Superlife moo nekk fii si Malaisie la wër na àdduna presque dans plus de 54 pays léegi nag tey lan mooy plan de rémunération Superlife maanaam yow nan nga mën a jëlee produit Superlife consommer ko pare nekk partenaire Superlife partenaire mooy lan mooy ki nga xam ne yow da ngay publier produit pour mën a am koom parce que tamit da ngay gis ne industrie yu bëri tey pour ñu jaay fi produit dañuy dem jël ay star su dee comme fii Sénégal di jël ay Sanex ay Balla Gaye ñoo ñëpp jël leen fay leen xaalis bu bëri ko muy budget publicitaire bi ñooñu dem lekk ko publicité la mais bii Superlife dañuy xam budget publicitaire bi du ko jox kenn xam ñan la ko jox mooy consomme acteurs yi nga xam ne ñoo consommé nañ produit ba pare te pare nañ pour publicité produit Superlife ndax lu baax tamit soo ko amee loo xamante ne mën na créer espoir wér ci doomu aadama te wér-gu-yaram ni mu amee solo loolu soo ko yoree tey da nga ko war a yaatal léegi nag Superlife pour encourager nit ñi pour ñu yaatal loolu da lay def partenaire mooy lan yow saa boo ko yaatalee mu fay la mais nag dafa am condition yi mooy lan yow selon pack bi nga jël ci noonu la lay fayee bis njëkk mooy su fekkee yow da nga jël pack bu starter maanaam yow da ngaa démarrer ak 50 000 su fekkee da ngaa démarrer ak 50 000 nga jënd benn boîte yow da ngay nekk membre starter su fekkee da ngaa jënd 2 boîtes à 80 000 yow da ngay nekk membre star su fekkee da ngaa jënd 8 boîtes à 300 000 yow da ngay nekk membre suprême yow su fekkee da nga jënd 20 boîtes à 750 000 yow da ngay nekk membre super donc lii mooy différentes grades yi nga mën a duggee Superlife investir sa xaalis pour investir sa santé wala sa santé ñi la wër ba pare nag mu permettre la nga am un second source de revenu su fekkee ne yow salarié nga su fekkee ne chômeur nga yow emploi mën nga ko def à temps plein lan moo tax bu ma nit wooyee man su sonné soxna sa micro s'il vous plaît nday jërë bi si sa micro s'il vous plaît voilà léegi nag tey lii mooy temps yi nga xam ne selon pack bi nga jël lii lañ lay may c'est-à-dire que su fekkee ne yow tey da nga jël pack bu starter may nañ 60 jours pour nga upgrade nekk star su fekkee ne da nga jël pack bu star may nañ la 90 jours pour nga upgrade nekk suprême su fekkee suprême nga may nañ la 120 jours pour nga upgrade nekk super su fekkee super nga nag yow foofuy limite bi mooy VIP wu Superlife léegi nag tey premier bonus bi la Superlife di fay mooy lan yow tey muy prime de parrainage direct yow su fekkee da nga jël benn pack bu star maanaam yow da nga investir 80 000 Superlife da nga jënd 2 boîtes Superlife soo jëndee 2 boîtes Superlife yow nga invité sa ñeenti xarit ñu suivre programme bi mooy suñu présentation yi ñuy def parce que sooy door a dugg Superlife mën a goo convaincre nit ñi li nga mën mooy invité leen ñu suivre présentation bi ñun ñu expliquer leen soo invité sa ñeenti xarit exemple ki si njëkk ñëw jël benn pack bu starter yow ñu fay la 9 000 parce que yow yaa ko invité ki si topp ñëw jël pack bu star yow ñu fay la 18 000 parce que yaa ko invité keneen ki si topp ñëw jël pack bu suprême yow ñu fay la 36 000 parce que yaa ko invité keneen ñoo jël pack bu super yow ñu fay la 48 000 francs instantanément maanaam joni la Superlife bi fay soo dugalee nit ki tey mën nga récupérer sa xaalis tey donc yow mi duggee 80 000 bi nga invité sa ñeenti xarit parce que am nga 100 et quelques mille kon donc yow récupérer nga sa investissement de départ rien que bi nga invité nit ñi léegi nag su fekkee pack bu super nga jël nga invité sa benn xarit kooku jël pack bu starter ñu fay la 9 000 keneen jël pack bu star yow ñu fay la 18 000 keneen jël pack bu suprême yow ñu fay la 84 000 keneen jël pack bu super yow ñu fay la 210 000 ci jour bi nit gi daw 30 jours sur 30 ak coono bi muy àndal du am sax 200 000 am na ñu am 150 000 mais yow sa kër nga toog nga invité ay nit juste ñu suivre présentation bi sans se fatiguer toog seen canapé di ko seetaan ñoom mu intéressé leen ñu jënd yow tamit nga toog sa canapé yow nga encaissé 210 000 c'est bien possible te mën 200 000 mën nga ko encaissé plusieurs fois si journée bi su fekkee tu es dynamique donc loolu mooy bonus parrainage léegi nag tey am na prime d'inscription ñi nekk super ñoo mën a def prime d'inscription dañuy ñëw si troisième bonus bi muy prime de roulement mooy lan mooy yow mi nga xam ne tey yow par exemple yow mi nga xam ne tey dañ la invité fii ki la invité moo nekk fii mooy Kisaay par exemple moo nekk ci kaw nii yow yaay papi yow nga jël pack bu star ñu fay Kisaay 18 000 francs CFA parce que moom moo def effort invité la ba nga découvrir activité bi maintenant yow nga def pareil nga dupliquer invité sa beneen xarit
Jennifer wala soxna jël pack bu suprême yow ñu fay la 36 000 parce que yow yaa def effort invité ko mais su fekkoon ne yow suprême nga comme soxna wala super yow dañ lay fay 84 000 mais comme star nga dañ lay fay juste 36 000 loolu tax jël pack bu mag baax léegi nag li des si 84 000 dañ koy yéegal jox ko kisaay mu am si 48 000 maanaam kisaay toog na muy dox léegi nag tey papi mii nii comme lii dal na ko papi ne ah kon nag xaaral damay upgrade papi bi mu upgradé super mu dugal ji Peter ñu fay ko 84 000 fi mu toll nii séddoo ka kenn parce que pack bi mu jël moo ëpp Peter léegi nag tey Peter invité beneen xaritam Jennifer jël benn pack star ñu fay Peter 18 000 par maintenant Jennifer invité mami jël benn pack bu super ñu fay Jennifer 48 000 alors que su fekkoon ne super la 210 000 lañ koy fay mais comme star la dañ koy fay 48 000 mais nag li des si 210 000 fu ñu koy dem kii di pareillam di Peter mooy récupérer 96 bi di papi am 66 000 kon donc lii moo tax jël pack bu super baax parce que au moins yow bonus say bonus doo ko séddoo kenn parce que sa réseau xamoo ñiy dugg ñan la xamoo ñiy dugg seen capacité financière yow sa bopp nga xam mais xamoo ñeneen ñi donc lii moo tax c'est important képp ku xam super live peut-être au début mën nga jël pack bu star mais nga jël pack bu super mooy idéal prime des pairs mooy lan yow saay bu 2 personnes duggee sa réseau automatiquement da ngay gagner ay pairs maanaam tey su fekkee ne yow starter nga ñaari starter dugg sa réseau maanaam kii dugg gauche kii dugg droite moo xam nga dugalee ñàkk dugal yow da ngay am benn pairing de 50 points pairing de 50 points égal à 5400 su fekkee star nga am ñaari nit yu dugg sa 2 positions yi maanaam kii dugg gauche nekk star kii da dugg droite nekk star yow da ngay am ñaari star yi ku nekk indi lañ la 100 points 100 points yooyu noonu loolu la ñuy wax une pairing de 100 égal à 10 800 moo xam nga dugal leen nga ñàkk leen dugal yow da ngay gagné 10 800 kon donc lii moo neex super live ci bonus passif yi ngay am tey moo tax tey ki nga xam ne dafa investir juste 50 000 mën na am 20 paires par jour loolu jural ko 28 200 par jour su cumulé woo mu am 846 000 le mois ki nga xam ne star la kooku mën na am 35 paires par jour loolu mën ko jural 92 400 par jour di 2 772 000 le mois et c'est bien possible dinaa loon benn plan bu koy joxe ki nga xam ne nag suprême la kooku mën na am 100 paires par jour loolu jural ko 385 920 par jour di 11 577 000 le mois c'est bien possible ki nga xam ne moo investir juste 300 000 mën na am lool ki nga xam ne moo investir 750 000 kooku mën na am de façon illimitée tous les jours 108 000 wala chaque jour mën na am 1 million wala 2 millions am na compte ko fi am loolu su cumulé woo yow par exemple en 10 jours tu peux te faire presque 10 millions c'est bien possible pour un super moo tax nekk super baax parce que say yow kenn du la limité ci paire yëpp ngay encaissé soo amee 1000 paires yëpp lañ lay fay ci jour bi à minuit léegi nag tey ki nga xam ne dafa investir juste jël benn pack bu star su dugalee 2 personnes maanaam mu dugal kenn si droite am ñu star ñu fay ko 18 000 mu dugal keneen si gauche am ñu fay ko 18 000 muy 36 000 léegi am na 100 points à gauche 100 points à droite super la wis ko 10 800 mu am 46 800 kon ça veut dire que récupéré na investissement maanaam à 62%. ki nga xam ne super la juste yow soo nekkee super nga dugal juste sa ñaari xarit yu dugg super yow am nga presque 110 000 à gauche 210 000 à droite mu jox la 400 super live am nga 1000 points à droite 1000 points à gauche loolu ñu transformé ko en 108 000 mooy wis bi nga am 528 000 cash su fekkee yaa def inscription bi nga am 564 000 jours cash kon lii mooy avantage nga jël pack bu super ndax soo invité juste sa ñaari xarit mën nga am 564 000 c'est bien possible soo veillé 4 tu as 1 million mooy bonus bi stop muy les bonus parachutage lan moo neex si parachutage la moo neex si parachutage la moo neex si parachutage mooy tey yow super live mën nga fi dugg comprendre go système bi nga commencé di gagner xaalis ci naka par exemple kii nii si kaw yaaw mooy sa parrain yow peut-être mooy sa docteur Fall wala mooy sa Kissa wala mooy sa madame Lay moom moo la parrainé moo parrainé awa jël pack bu star mu parrainé DJ jël pack bu super maintenant yaaw muy docteur Fall marraine Kissa ñoom ñu am par exemple 4 personnes yu ñu war a dugal ay super mu dugal 2 ci suufu awa 2 ci suufu DJ bi mu defee loolu moom day gagné 1 294 000 si ñeenti nit yooyu mu dugal maintenant awa mi nga xam ne dugalul kenn ñaar ñu ko placé gagné na si 32 400 DJ mi nga xam ne dugalul kenn ñaar ñu ko placé gagné na si 108 000 te parrainewul kenn léegi awa su ñaar ñu ko dugal su ëllëg sa ku nekk su dugalee benn nit benn super awa gagné 32 400 ñooñu suñu continuer dugal réseau bi di avancé awa en 10 jours mën na am 324 000 en 1 mois mu am 900 000 c'est bien possible te parrainewul kenn DJ mi nga xam ne moom am na 108 000 ñii suñu continuer chaque jour ku nekk di dugal kenn DJ di am 108 000 en 10 jours DJ mën na am 1 million 80 000 en 1 mois DJ mën na am 3 millions qualifiés leader kon donc c'est bien possible à Super Live de gagner de l'argent
sans nga parrainer ci naka nga gaaw positionné wu kon yow mi nga xam ne yaay suivre li nekk invité gaawul positionné wu ndax ki la invité suba suy dugal ñeneen ñun si suuf tànk lañ nekk loolu da lay permettre nga gañ pairing yi ngay gañ mën na la jural li ñuy wax les revenus passifs te ñun ñëpp ay passifs moo indi donc tey lii la Super Live mën a fay yow mi nga xam ne da nga investir juste 80 000 francs fii Super Live invité juste 2 personnes nga def rythme bi sa réseau nga ne chaque semaine na 2 dugg chaque semaine 2 suy dugg en 8 semaines mën nga am 256 personnes sa réseau xew 2 rek nga dugal loolu mën na la jural $4 650 di 2 772 000 tu peux le faire en 8 semaines c'est bien possible yow mi nga xam ne ñaar nit kese nga dugal investir 80 000 yow mi nga xam ne nag super nga da nga dugal juste ñaari nit da nga nekk super dugal juste ñaari nit ñoom tamit ku nekk dugal ñaar pendant 8 semaines mën nga am 120 mën nga am 256 personnes loolu jural ñaar $46 660 muy presque 30 millions nga qualifié nekk Emerald Leader ba pare gagné voyage à Dubaï parce que am na benn voyage boo xamante ne octobre lay jeex promotion boobu moo nekk en cours yow mën nga gagné voyage à Dubaï et aussi comme nouvelle personne nga am na beneen promotion tamit bu war a jeex juillet je pense mën nga gagné oto gagné en même temps voyage à Dubaï voyage boo xamante ne lépp frais ñoom ñoo la koy res du équipe bi lay yóbbu moo la koy res kon donc mu nekk lu extraordinaire loo xamante ne yow mi ñu invité tey mën nga am chance ci année bi sa vie changé sa vie financière changé sa vie côté santé changé sa vie sur tous les plans mu changé parce que imaginez juste nga investir 750 000 à 8 semaines tu te retrouves à gagner 30 millions sa vie nan lay mel lu bëri day changé si yow même sa démarche day changé su pauvre ni ngay démarché day métti donc tey loolu nga mën a am fii à Super Live léegi nag Super Live su lay fay say bonus da lay jël 15% mu dencal ko sa compte épargne yow 80% yi ngay jot 5% yi retrait bancaire la nan nga ko mën a jotee soit par carte bancaire wala par mobile mooy Wave wala Orange Money jotee say ñoon nga mën a jotee say bonus à Super Live donc mu nekk ay bonus yoo xam ne jooni su duggee sa compte automatiquement su fa toogee yaa ko yàggal parce que bonus yoo xam ne mën nga ko jot à l'instant juste yow da ngay transférer say wallet wala ki la dugal wala ñuy transférer wallet nga transférer say wallet automatiquement nga jot sa xaalis très rapidement parce que fii moom instantanément lañu fay léegi nag tey am na tam Super Live mën nga fi gannaaw bi ñu fay bonus instantané yëpp dañuy fay tamit des salaires mensuels yu commencé 175 000 ba 1 500 000 ba 125 millions donc tey pour nga bokk ci ñi am salaire Super Live dafa teg condition nan tegee condition mooy tey danaan la tegal 5 personnes à gauche 5 personnes à droite maanaam yow dugalal 10 personnes soo dugalee 10 personnes yow bokk nga ci salaire mensuel bi à vie léegi yow bokk nga ci salaire mensuel bi à vie nu muy demee tey yow teg nga 5 à droite 5 à gauche am nga 10 personnes sa équipe ku nekk tamit wut 10 personnes di ko def sa première génération nga am 10 personnes sa deuxième génération di nga am 50 personnes sa troisième génération nga am 500 personnes sa quatrième génération nga am 5 000 personnes fois 2 muy 10 000 personnes sa quatrième génération nga am 50 000 personnes à droite 50 000 personnes à gauche te yow 10 rek nga dugal parce que effet de levier la yow loolu nekkul sa contrôle yow 10 yi nga dugal rek nga xam mais 10 yooyu ñi ñuy dugal ñoom it la ñu xam ainsi de suite noonu lay def ba sa 5e génération képp ki nga xam ne réalisé na performance bi ba sa 5e génération Super Live da koy fay ki yem nag si 2 générations lañ koy fayee léegi fay bi nu muy demee mooy sa première génération Super Live da lay fay 175 000 sa deuxième génération mu fay sa première génération autant pour moi mu fay la 17 500 sa deuxième génération mu fay la 175 000 sa troisième génération mu fay la 1 500 000 sa quatrième génération mu fay la 15 millions sa 5e génération mu fay la 125 millions léegi nag ki nga xam ne àgg na ba 5e génération dañ koy additionner lépp maanaam dañ koy plusal lépp mu jox ko 141 692 500 mu nekk lu leer loo xamante ne dégg su dee en Europe mu nekk 216 340 euros ,07 euros donc mu nekk loo xamante ne c'est bien possible pour tout le monde ñëpp mën nañ ko def ku ko gëm mën na ko def ku bëgg xam ndax dëgg loolu dëgg na ko def su ko defee dina ko am et c'est bien possible te diggante bi nga koy def sax yow diggante bi ngay am 100 000 personnes li ngay gagné si bonus instantané rek yow damay ragal salaire mensuel bi dootoo ko tal et c'est bien possible donc ñëpp mën nañ ko def mu nekk loo xamante ne ñëpp mën nañ ko def mu nekk nag millions yi bu mu tiital kenn parce que ay dollars la ñuy fay dollar nag soo ko indee fii Afrique surtout $100 000 wala $1 million soo ko indee fii day bari si ñun léegi nag tey mën nañ yéeg en grade nan la ñuy yéegee en grade mooy profil de carrière bu Super Live mooy yow su fekkee gagné nga 3 millions à Super Live dañ leen nommé leader su fekkee gagné nga 6 millions ba mu dugg sa biir poche ñu nommé la Saphir leader 15 millions ba mu dugg sa poche ñu nommé la Ruby leader 30 millions ba mu dugg sa poche ñu nommé la Emerald leader 60 millions ba mu dugg sa poche ñu nommé la Crown Diamond ba pare nga nekk actionnaire société bi gagné 5% chaque année 5% yi mën na dem ba jural la $1 million yoo xamante ne yow parrainé woo kenn $1 million égale 600 millions c'est bien possible parce que ñun ay millionnaires en dollars lañ bëgg a nekk à Super Live
léegi nag tey double Crown Diamond mooy encaissé 90 millions bu ñu fàtte Crown Diamond nag ñu bëri salle bi di naan waaw lii est-ce que c'est possible c'est bien possible parce que am na ko gagné muy salle bi muy la grande marraine de Dakar fii Madame Lay gagné na 60 millions yi à Super Life en moins de 2 ans kon donc c'est bien possible léegi nag double Crown Diamond mooy 90 millions ki gagné 90 millions triple Crown Diamond mooy am nga 150 millions Crown Ambassador mooy am nga 300 millions Crown Ambassador 2 am nga 450 millions Super Crown Ambassador nga soog a nekk millionnaire en dollars nga am 1 million de dollars 1 million de dollars soo ko multiplié par 600 francs CFA am nga 600 millions mooy li ma wax tey Super Life du wër àdduna ñëpp ci bokk waaye États-Unis ñëpp ki nekk États-Unis suy am ay 60 millions 90 millions du dara ci moom de francs CFA parce que 100 000 dollars lay nekk foofu mais moom lu mu soxla ki nekk États-Unis pour mu nekk millionnaire en dollars il faut mu gagner 1 million de dollars et plus kon donc tey kooku nekk États-Unis ñun on est payé au même titre que ki nekk États-Unis kon loolu tax fii suñ ko fi indee fii si Afrique bu la millions yi tiital 600 millions ngay am mais yow millionnaire di nga nekk millionnaire en dollars parce que képp kuy membre Super Life soxlawul nga nekk millionnaire en francs CFA parce que su la yàlla natoo ba nga génn voyage ay Dubaï ak yooyu di nga xeeb sa bopp mais dañoo bëgg a nekk ay millionnaire en dollars moo tax tey millions yi bu mu la tiital c'est des dollars yu convertir en francs CFA soo ko yóbboo Guinée nag ay milliards ay doon donc tey Super Crown Diamond kooku am na 900 millions son ambassadeur kooku am na 1 milliard 200 mooy lan gagné na 2 millions de dollars kon 2 millions de dollars ki nekk États-Unis kooku mën na ko xeeb mais ñun su ñëwee fi Afrique duñ ko xeeb parce que suñ jëlee 2 millions de dollars ñu multiplier par 600 ça nous donnera 1 milliard 200 ñun dañuy nekk ay milliardaires kon nag comme ni ma ko waxee képp ki nga xam ne yaa ngi si réseau bi yow yaa ngi waaj a dugg yow mi ñu expliqué lii ngay gis millions yi bu mu la tiital parce que soo ko yóbbee États-Unis dañ koy xeeb fii soo ko ñëwee Afrique day bëri ñun nag dañoo bëgg nekk des millionnaires en dollars pour ñu mën a impacter suñu société pour xam ne suñu génnee suñu génnee ci monde bi yëpp dem ay États-Unis France fu ñu mënti nekk kenn duñu xeeb ñun tam fu ñu toll dañuy am suñu sagu bopp parce que tey si tu es un millionnaire en CFA tu n'es rien mais milliardaire en CFA ou millionnaire en dollars là tu es quelqu'un et que ñëpp mën nañu réaliser performance bi mooy yow mi ñu invité ngay dugg tey ak ki nga xam ne moo dugg dans il y a 1 an 2 ans ñun ñëpp mën nañ ko def performance bi ñëpp mën nañ ko réaliser il suffit juste nga gëm ko mooy la première chose lépp looy def te gëmoo ko nag doo si avancer mais soo ko gëmee mën na nekk parce que nee nañ la foi mën na fekk sax foo xamante ne ay mur la woon mu ibbi fa ay bunt soo amee foi mën nga dugg foo xamante ne ay mur la woon mu ibbee ku nekk ay bunt loolu yëpp gëm-gëm moo ko indi la foi peut terrasser des montagnes loolu mën na nekk léegi nag ñett soo ko làmboo di def activité bi doo mës a sonn mooy lan première chose la patience nga am patience muñ parce que di nga wax ak nit mu rejeté la di nga wax ak nit mu wax la loo xam ne da ngay bëgg a dugg ci biir suuf si génn business bi parce que ñooñu ils n'ont rien compris mais yow yaay concentré wu mooy patience bi parce que business marketing des réseaux soo koy def parfois di nga am tuuti benn perte notoriété bu ndaw parce que nit ñi duñu comprendre mais bis bu say affaire baaxee ñëpp dinañ ñëw suuf raamal la. La deuxième chose c'est la constance mooy lan chaque jour nga nekk ci parce que chaque jour yaa ngi dem di liggéey sa liggéey chaque jour du lundi au samedi dimanche nga noppalu ko yaa ngi xëy chaque jour di daw ya liggéey sa liggéey bii di Super Life jàpp comme liggéey chaque jour nga nekk ci bul sax am samedi ak dimanche chaque jour nan la chaque jour jéemal en 2 heures de temps nga liggéey ci mooy lan nga invité ay nit ñu suivre présentation loolu dong la loolu la constance nga nekk ci tous les jours muy neex muy metti nga nekk ci dollars yi dugg ñàkk dugg nga nekk ci la persévérance nag xëcc bu du lagul dik soo si xoo xëcc su yàggee mu ñëw parce que tamit loolu tey lañu nit ñi réussir ñëpp dañoo am la persévérance ñëpp ñi réussir dans chaque domaine dañoo am la persévérance kon nag tey yow mi nga xam ne membre nga yow nga xam ne yaa ngi waaj a dugg juste ñett yooyu soo ko lambee da ngay am succès fii à Super Life te kenn du la mën a téye et di nga ko mën a am parce que Super Life produit bi mu indi déjà dafa révolutionnaire plan de compensation maanaam ni muy fayee amul feneen kon donc tey ñëpp muy mën ak yow keneen ñëpp mën nañ ci gaaw dugg ci enrichir rapidement mooy les 3 choses yoo xam ne war nañ ko mën a def bien sûr kon nag maa ngi leen di ziar bu baax nag présentation bi peut-être c'est un peu bref parce que am na beneen bu ñu waaj a def à 19h45 maa ngi leen di ziar bu baax di jox docteur kàddu gi